policier dimbali ma Ibou Soulard la jox xaalis bi dimbali ma nga yàlla bu ma yóbbu dimbali ma ngir yàlla. yow rek bu ma fontoo dégg nga ma la wax xaalis jàmm da ngeen ko génnee sama yoon nekkul ci Ibou Soulard yow lañ joxoon xaalis bi lekk nga ko di nga ko fay kaso wax naa la ko nag. tey moom awa laay woo waaw awa moom moo ci des awaa ci des xaaral ma ñëw woo ko léegi def ak moom yu baax. allo waa Ibou naka la. waa Ndeye maa ci jàmm waaw dama la soxla woon de bu fekkee dinañ mën a daje restaurant Awa Neex laa bëgg daje man ak yow de parce que dama la bëgg invité foofu quoi xam nga yow rek dama la bëgg def la sama biir xol bii nii. waa baax na amul benn problème dinaa pàccal bu mu pàcc dangal ba mu dang lépp rek ngir nga bëgg. ah tay nag neex naa waa Noël nii la neexee lii def ma ko tardé léegi chaque 31 décembre rek may maraan rek. allo waa Zo naka la ça va très bien. kat lañ tëj Roqi. tëj jàmm police moo xam lii la ma bëggaloon tu ne noonu damaa bëggoon a mbaraan sari ma delloo ma samay mbokk moo tax delloo na ko police. ay man bi ma Ibou tëddee ba léegi déggatuma ko xamatuma ci lu mu nekk su ma ko woowee duma ko jot ay man Ndeye mi man yàqu naa di li may def ba joxe sama bopp nii xaaral ma waa ko téléphone ba xam man yàqu naa fa ma jëm lii du ma ko bàyyi mu sedd seen kër laay dem lu ma ci góobee gar ko Ibou moom dana ma jox xaalis jàmm bi ci nii wala ci naa. salaamaaleykum mama tal ma wax tal ma xuloo Ibou Soulard laa bëgg wax ma fan la nekk. waaw damaa tëddee te bu keroog ba léegi déggatuma ko gisatuma ko lu ma waxoon ñëpp gisuma ci dara ay duuli kese. xanaa nekkul yow laay waxal ana Ibou Soulard laa wax xanaa mënuma tontu laa wax li lu mu doon nii. yow. sonal nga ma lajil nga ma fàtte nga ma xale bi fàtte nga ma Ibou nag bu fekkee da nga ko jox sa bopp nag perte nga ndax jarul xaala wala ay man ki yàq na sama àdduna la lay wax sama yaay la lay wax suñu waa kër. waa Ibou moom yéex na de ah sama defar gu rek yëpp toog di ko xaar mu fexe ba ñëw. yii tey moom kontaan naa tey moom Ibou Soulard millionnaire bi sama 31 décembre de gisuma teel du koy teree neex. waaw maa ngi jégalu de damaa jaaroon sama xarit bi Jo mais tey très belle macha allah tey moom kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan Ibou xam nga rek comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone bi rek man sama xol laal def dama laa bëgg ba jeexal tàkk nag waaye nag yàq nga lépp nag yow sax poqataan yi rek xëy na ko nuyu ma pour la moom. non xëynul sax de c'est que parfois bu ma ki jaay rek moom moo neexul rek maa ngi jégalu baax dootu amati te yow chaîne bi nga takk doog sànni ngir yàlla day xamat ak man di. serveur s'il vous plaît. oui monsieur lan nga bëggoon. defaral ma 5 plaatu ginaar ak 5 hamburger nga defal ma aussi 3 plaatu bu omelette bul fàtte nag indi boisson yi gën a cher ci entreprise ci fii nii ci restaurant bi. waaw kii riche na xaw ma kañ la di lekk ginaar ku mën a commandé lii kii de dinaa ko laaj 2,5 millions ndax sama 31 décembre ren dara du ko yàq. waaw baax na amul benn problème maa la defaral commandé bi léegi sëñ ah tey Ibou Chou kontaan naa trop sama xol bi tey boo xaroon tey glace nga ci fekk ah. yii ginaar yi neex na fi mu nekk dem douce rek laa bëgg bilaay walaay. serveur fi amul douce ala douce yi. waaw am na douce kay douce yaa ngi ne sa gauche boo duggee noonu rek da nga jël douce yi. ah d'accord waa gis naa leen kay amul problème waa bébé xaar ba dem du si ñëw dégg nga ñoo far. waa d'accord amul benn problème ñoo far chéri Ibou maa ngi xaar. soxna si ki nga àndaloon daw na te sama xaalis yaa ma koy fay yaa fi nekk dégg nga lu ma la wax naa la ko nag. lan laa ilaha illallah sëñ bi lay wax ni nga ne daw laa dégg Ibou dafa daw fu mu jaar. waaw dafa nang sama xaalis dégg nga sama xaalis. ay ku may dimbali ay sëñ bi dimbali ma. Zo
dama bëgg nga takkal ma samay bagage suba ci fajar dama bëgg génn Sénégal duma fi toog mukk ndax suba la 31 décembre dimbali ba ngir yàlla rek